salaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu te di leen ziara ci weer wu tedd wi ñu ne muy weeru Ramadan. ñu ci daan baaxoo yéen di ànd ak yéen ci yeneen i mbir waaye tey moom xol bu naqari xol bu jeex la ñu ñëwee moo tax ñu ñëw nag génn bañ koo waaj mooy xew-xew ba am Louga. li tax ñu ciy wax nag mooy dafa xewu tey rek dafa yàgg a xew ñii di masla yi sax ñu koy nëppal waaye tey moom dafa ñaaw ba tax na wér su koo nëbb te rikk waay ñi jiite réew mi nañu dimbalee ren wala ci mbir mi tey moom yiy sotti nañu dimbale tey li moom ñu gis ci moom siifi nañu dimbalee loolu rek ndax kat mbir yu mel ni yàgg na fee xew ay du mujj fenn waaye nañu dimbalee ren rek état amel ñu njariñ ñu gis luy naqari ci réew mi kaas ko mu saafaraw kon dañuy ñëw wax ci mbirum Astou Sokhna mi nga xam ne lañ bëgg waxtaanee mooy Astou Sokhna jigéen la woon ko xam da doon sëy 2019 le 19 mars am na tu tànk mu delluwaat ngir sàggan waa hôpital ba 2022 bii mu tollaat diggante dem hôpital jigéen ñi xamal ko mooy ñi koy xool mooy sage-femme yi na xaar ndax ki koy faj suba la war a xëy si ci ku war a am doom coonee ëmb daa doy sëkk ñu ne ko ki lay war a rawle suba lay xëy si mu sonn lool yuuxu yu metti waaye dafa mel na rek ñoom jigéen du seen ndey ñi ngi sàkku nag ci ñëpp ñu bàyyi xel mbir mii nag gépp kàddu goo xam ne xaw naa ñàkk sax ñu jéggal ñu ko te xam ne mbir mi ko laaj waaye ñoom dañu mel na rek jigéen du seen ndey dafa mel ni jigéen jurul leen te pourtant ñu ko doon def ay jigéen lañu dama yaakaar nañu amul borom kër waaye nag ñoom sax duñu jaaxal ci noonu ñu mel ndax am na ko fay liggéeyee fi mu nii ñu wax yéen dafa ëmb xaw ma 6 mois la xaw ma 7 mois waaye dem na France ne dafay wasinee kooku nawluwunu ka fay liggéeyee ñeent sage-femme fa ne kenn ka ma nga France na nee daa wasine ji kon moom xam ne moom fi muy liggéeyee ña fa ne bon nan bërëb bi bon na ndax ñàkk baax a tax mu dagg billet dem France nan dafa lay wasine jiyee ci am doom rek te ndaayam ji ko jur wóor na ma Sénégal la ko amee Astou Sokhna yuuxu xamal leen ne leen fi mu nii moom mënta am doom ci normal il faut que ñu opéré ko ñu koy wax seen waxi reewee na yooyu seen waxi ñàkk tegg ne yooyu mooy ne ba ngay seq ak sa borom kër yëgunu kon bul ñëw fi di ñu sonal mu ànd ak mettitam di gën a yuuxu ñu tegal ko ne ko boo réglé wut kat ñu génne sa borom kër ak sa goro bi saal bi loolu mooy lan ñu ne ko boo réglé wut ñu génne sa goro ak sa borom ko hôpital bi borom këram nee na ma ñeewantal ko yuuxu na ba waaj a daanu maa ko mujj téye ngir bañ mu daanu waaye ana fan la mujjee dak ndaw si ray ko sage-femme bi ray ko ray doomam am doom mu delloog daa metti 9 mois nga yor ëmb di yaakaar di rêver sa borom kër noonu di xalaat bu ma amee doom ku ma ko war a tuddee bu dee góor suma bay bu dee jigéen suma yaay jëndi yére waa jëndu xar dajale nit xañ la ko nit a ko xañ ci lan reewande ci lan yëg sa bopp ci lan jàpp ne yaa gën ñëpp te yaa yées ñëpp ndax lii moom dafa yëmu tey mas na maa dem Kaolack di seeti nit ku wérut jigéen gu wérut bi ma demee fi jigéen ñi amee doom dafa fekk ndaw suy matu di yuuxu ma wax ki ma àndal ne ko waa yow kii yuuxu mi xaa déggoo leen ko mun na ankay xanaa sage-femme yi ñoo mel noonu rek ma ko ci ñoom la jëm de mu téye ma ne ma déedéet bul dem ndax yow kat indi woo ko fi nanga da ngaa sis malade rek ma ne ko
tey moom ci ñoom laa jëm bi ma téye nes tuuti ñu ne ma ndaw si am doom lii maa ko fekk nes tuuti rek ndaw si am doom mais xoolal sàggan gu tol noonu seen réewande gi nag ma damaa jaaxal ba may doom dafa ñëw ne ana kii ndiki yuuxu moom sage-femme bi réew lan def dan na ko sa médecin bi dafay wàccu sa malade dafay wàccu ñoom dafa mel ne jigéen jur leen dafa mel ay góor leen jur ñoom sage-femme yi réewande gi dama xam fu ñu ko teg ak lu tax ñu war a réew dañu am benn salaire bu tax ñu war a réew wala seen bàyyi day kan ci réew mi tax ñu war a réew da nga xam ne Sénégal du naat mukk ndax ñi fi takkali ndombal tànk jàpp na ne ay buur lañ wala ñu jàpp nañu président réew mi ku ci takkal ndombal tànk muy police waaye surtout médecin yi da nga leen fekk seen bureau yi di leen laaj sama malade lu ko dal génn saab la génn saab yi fii réewande mooy lan dañ leen jël di leen jël ngir ñoo taxaw ci digg réew mi waat ne danañ sàmm waa réew mi ci seen wér-gu-yaram ku ko ñu mënut damal jaayi géej gi wala nga jël peñe ndugg yi dem liggéeyi waaye bu nu fonti nit ñi bakkenu doomu aadama yi ñuy fooyee lan moo ko waral laa xamul man bakkenu doomu aadama yi ñuy fooyee laa xamul moom ñoom ñëpp nag di góor ñi di jigéen ñi lu ko waral waaye nag ñi ngi ñaan état bi ministre bi nga xam ne sax moom la war a njëkk dàq waaye hôpital boobu moom kenn war faa des ñëpp la war a dàq ki jiite hôpital bi lañ war a njëkk dàq daw see moom dañ ko war dëj à vie buñ fi ñëw naa ñu nag dañ ko afal grâce président dañ ko tëj à vie li feeg loolu amul rek lii du saafarawu tamay sàkku ci waa réew mi yëpp nag di leen ko ñaan ajjuma na ñëpp génn ajjuma na ñëpp génn naqaru lii te mbir mi nag bu mu fi def li fi awoon rek ñeenti yi ñu fi rayoon dañ koo coow tey suba ginnaaw suba mu doon fi actualité ñu wax ko bàyyi ko déedéet lii dañ ko topp kuñ ci war a topp nañ ko topp waaye ndaw si moom nañ ko tëj ndaw si ko xam ne moo fa newoon réew lool ñàkk xam boppam mel na jigéen jur ko mel na ko góor jur kooku nañ ko war a tëj à vie li feeg loolu amul rek lii du saafaraw ndax lii ñu mu dal daa bëri lool ndimbal yàlla leen ci génn ñoom ñëpp ba nu mucc ay amul kenn koo xam ne njàmbaar la jàppale waaye seen réew ni kii dafa ëpp malade day na ci salle bi sonn lool ñu nekk seen bureau di seetaan ay série xaqataay te dañ koy ter ci hôpital ñoom ñi faj ñoo ko ter waaye ñoom ñoo ne ci hôpital di xaqataay di jëw takki casque déglu ay musique mu xumb lool ba yow mi xam ne sax takkoo casque yaa ngi dégg li ñu wax buñ ko saafarawul nag li daj ñun waa réew mi ko mën a saafara nin koy saafara mooy lii buñ ko bàyyi nan ko topp ba ku ñu war a tëj ñu tëj la waaye njiitul hôpital moom dañ koy ñaan rek ak ci weeru kooru tedd wiñ ne na démissionné ndax kat mbir mi ñaaw na lool ndax ñii kat ay assassin lañ ay raykat nit lañ njëkkuñ ko tey mujjuñ ko tey kon nag nañu njiitu réew mi dimbale loolu waaye réew mi ñun ñëpp nañ jug takku ñaaju ba mbir mi ñu topp ko mu leer naññi waaye buñ ko defee li fi daan aw ni muy mel te marché bi am Louga ak am Dakar na ci ñëpp teew bañ koo négliger te xam ne réew mi ñun ñoo ko mën a yor suñu bopp waaye hôpital réew mi moom war nañ ci jugaat ni mu mel ñaaw na lool ndax ni ñuy def as soxna bii su ngóone def na ko nu ko yées te neen boobu 16 ans la am li ma wax lay waxat rek njëkkun ko kii da cee feeñ la rek waaye rek waaye na bii am mujj ndax kat ñii faji ci réew mi yab nañu ñii faji ci réew mi moom nañu di góor ñi di jigéen ñi jigéen ñi ci raw damaa xam ne méttitu ëmb rek dafa doy sëkk méttit te li ci xorom mooy ñoom ñi ngi tege méttit kay ay jigéen di seeni yay ñu yor seen mbonte gi ñu yor lu ko waral dañoo amuti doom xanaa ay waay ji waay nañu xoolaat santé bi ni mu demee ci Sénégal santé bi ni mu mel salte na lool ba ko wéré di ba toog xaar yàlla koy gënal dem ci hôpital ñu koy rey fi ñu koy daanele nag mooy dañuy laaj ndax jotut ñu dellu ci suñu maam yi newoon toog ci kër gi wasine ci kër gi ñu defaral ci kër gi dampale ci kër gi ndax gënta wóor ndax duñ ci delluwaat ndax lii judd moom ñun tiit nañ ci te kat koo ci laaj mu wax la ni kaam demee nga yërëm ka ca des bon demee hôpital ñu leen di ñàkk kersa di leen di yuuxu
dina wax ju ñaaw juñ tegut fenn ngir ak rawande kap kon nag jutut ñu sensé nag dellu ca la newoon ndax lii fi juddu kat ñun xamul lu muy nduru ku dem hôpital ñu ray la bul na rayut ray sa doom daal la koy tegal sa kaw na naan la sa doom ji kat daa fatt ak sa deret ji c'est faux ñun ñoo ko rey ngir rawande ngir ñàkk xam dara waaye tamit ñi ngi ñaawlu état bi ni muy jëlee ñi nga xam ne ñooy liggéey ci hôpital da ngay gis koo xam ne moo daan nettoyé hôpital bi ñu xëy suba rek gis ko mu yëri pikiir di pikiir mais waral ñu ci bëri léegi ku ci hôpital boo ñëwee ñu pikiir da ngay soox gis koo xam ne moo daan jëndi añ ñëw fekk ko mu nekk ci sage-femme lay bokk gis koo xam ne garde corps la mooy ñu fanaan guddi gi gis ko léegi mu doon docteur sol bëlusam tak di njàng-njàngul te xamul dara dégg ko fenn jàgg jaxasoo médecin ko waral ni ci des mooy ñi nga xam ne ñooy politiciens yi bu nu fontoo suñu bakkan yi ñuy fooyee du fooyukaay dañuy ànd ak nit di ànd ak woon politique xëy suba moo ko sax dama bëgg a dugg fenn liggéey de moo ko naal dil ci santé bi nga liggéeyee fa politicien boo xam ne xëy suba taxawaal la nekkoon ci réew mi werante rek la nekkoon ci réew mi nga jël ko mu nekk ci santé bi di fooye bakkan doomu jaamur yi loolu ba kañ lay jeex lu njiig ñoom ñooy njaag ñoom politiciens yi ndax ñoo ñu gën a yab ndax ñiy jël teguñu ko fenn lu dul politique nanu politique bàyyi suñu bakkan yi ñuy fooyee waaye mbir mi moom dama koy baamu ay yoon rik waaye réew mi buñ ko teg ci suuf li feeg li jënti wut kun war a tëj nañ ko tëj di wax nag moom ñi jiite santé buñ doon as ay gor dañoo war a division ñoom ñëpp buñ xaar kenn ñu leen dàq ndax luñ dig ñooy njaaga garde corps yi ay médecin lan yóbbu ko añi ay médecin lan ñii fanaan ay médecin lan xaritu politicien yi ay médecin lan ba ci xaritu médecin bi sax médecin la loolu mooy lan day gis kii liggéey ci biir hôpital bi di fay dem altine talaata àllarba alxamis xam nga lu mu lay wax bu ajjuma ñëwal sama kër am naa fa clinique waxu dëgg amu fa clinique pantre la jël garab yi muy fajee maladie lay sàcc di ko yóbbu këram ne clinique la yor da ci faj ñooña xool googu xeeti yabeel garab yi lay sàcc naan la damal jëndi naa nga jënd ko mu ñëw mu xaaj ko yóbbu leen di këram loolu dafa ñaaw rik waaye nañ ko saafara mu jeex di ñaanal nag as soxna borom këram yàlla na ko yàlla may xolum muñ te bu mu bàyyi mbir mi mukk ndax état bi moom ay baadool lan dañuy gar as gor di jënd dignité as gor na topp mbir mi ba keroog fu mu yem bu mu bàyyi mukk te xam ne askan wi yëpp ci ginnaawam waaye réew mi dafa naqaree jàppale nit ci xeexam ndax da ngay dem ñu joxe la xaalis rek yow nga mel na doon woonu yow loolu dafa war a jeex ci réew mi ku ci xeexate dara ñu la ciy jàppale rik buñ la wooyee pale buñ la joxee xaalis teewul yow xamal bakkan a gën a for xaalis waaw loolu moom ñu ngi koy sakku ci moom baax bu mbay mbir mi mukk ngir di ko nëppal ñi ngi ñaanal as soxna yàlla na ko yàlla xara àjjana te rafet nañ ci njor ci weer wi mu ko def ak melokaan wi donte nit a ko rey nan ko atte kon niñu atte ko rey nit nan ko tëj ngirug dundam da ñaanal tamit ay waa këram yàlla may leen xolu muñ di wax nag mbir mi nag waa Sénégal maa ngi koy sàkku ci ñëpp bu nu ko bàyyi mukk mu naax saay nañ jël xeex def ko suñu xeex bopp ndax suñuy soxna rek lañ koy defal buñ ko xeexul mu jeex ak suñuy rakk yu jigéen ak suñuy yaay yu jigéen ak suñu mbokk yu jigéen nañ ko xeex ndax sage-femme Sénégal kenn gënu leen a réew ci adduna bi ñuy takkal ndombal tànk ci réew mi ay baadool lañ ko takkal ku ci takk garat ba ci pëlis sa bu ñu di ko laaj dalay woon ñàkke sa goo xam ne mel na waroo ak moom te pourtant moom sa minnaan la yaa koy fay ndax yow li ngay ñàkk di ci daan sa doole ci lañ koy fay weer ci la yaakaar kooku nag mu nopp bañ laa nawloo loolu mooy lan nanu xeex mbir mii mu lar nanu jox ak waa réew mi fii ay mala dëkkuñ ci réew mi ay doomu aadama fi dëkk ñu ngi ñaan yàlla na yàlla def ci réew mi jàmm te ñi bëgg a yàq Sénégal yàlla na fi yàlla jëlee waaleykum salaam wa rahmatullah